Mame Ndiaye Savon jënd fa xeesal dootoo ko defati làmminam bu rëy boobu bu amee xeesal bu muy jaay na ko jaay miis kanamam gi di mel ne lu ñu teg woggu. Mame Ndiaye Savon pël la jala sant daa xees naturellement ay xeesalam mayu ko teint bii. yéen ñëpp boo leen demee géejawaay nee leen may leen ma wàcc are Jojo Golo Skin dee leen ko vidéo nii boo leen yeggee ba géejawaay nee leen chauffeur may ma are Jojo Golo Skin wala bu fekkee da ngeen dugg ci taxi nee leen ko taximan may ma are Jojo Golo Skin ngeen jël loolu dugal ko ci internet bi loolooy dagg xolu Mame Ndiaye Savon bi di ko bineegar. awuj fi nga wax sànq rek fa laa lay tontoo parce que nga démb ñii da leen a doon ay xiir yoo xamante ne nii mënuñu koo wax fenn. laay démb da leen a ñafale yoo xamante ne nii moo la seen plan A moo échoué kon il faut ñu jël seen plan B teg ko. li ñu war a xam mooy Mame Ndiaye wérul dof la bu yor xaalis dof bu xaalis dab. baalool la du dof de baalool la wérul. Elle n'est pas intelligente comme elle le pense xamul àdduna léegi nag moom bu demee ba xam ni moom fu mu nekk nii sénégalais ñoo ko fa teg xamul àdduna ba nga tuddewaat buub di boppu sénégalais yi sénégalais ñoo ko yaat ba mu yaru te bal du jóg fetal du tàq. maa ngi jéeglu de awus balaa sama doom bi duma fekk fii nuyu naa leen yéen ñëpp carrément yéen ñëpp. ñoo lay fay bu baax Valentine. wéef nañ àndandoo bu yàgg lool kay ñëpp xam nañ ko waxal waa. merci beaucoup lii piège bi nga ko bëgg a tendre la ndax xam nañu lu ñu njëkk a def du dem léegi dañoo nekk di ko tendre piège nga xamante ni day génn jégalu Mame Ndiaye Savon ñëpp ne mu ngi ni waxoon nañ leen ko loolu la ñu bëgg a def fii piège lañ ko bëgg a tendre man nag maman lan laa koy digal na muus ndax xam naa jël na décision pour bàyyi ko. mais instant yi dañoo bëgg a yëkkatiwaat Mame Ndiaye Savon ndax xam nañ Mame Ndiaye Savon lu mu ñàkk bëri na léegi dañuy xool ni ñuy defaat pour Mame Ndiaye Savon mun a jugaat te nan lañ ko mën a jaarale pour moom mu génn baalu àq bu baaloo àq ñu ne waxoon nañ leen lii lañ doon xaar maman ngir yàlla ak yeneen bi ay bu ma la jege woon maman bu ma la jege woon dinaa la conseiller bu ngir yàlla ak yeneen bi bu ñu rusloo ndax ñi piège lañ la bëgg a tendre piège boo xamante ne bis boo ci daanoo Sénégal yëpp dinañu pare si yow man mësuma bëgg yéeg live mais tey dama ne lii foog ma wax ko pour nit ñi mën koo xam lii piège bu ñu tendre maman la maman ngir yàlla muusal ngir yàlla dañ la ko ñaan muusal ñu ngi ni di signer ay pétition ñu ngi ni du bloquer ay compte Rox lii pour jàppale la ngir yàlla dañ la ko ñaan muusal lii piège bu ñu la bëgg a tendre la maa ngi wàcce awus nekk leen ci jàmm. très bien merci ma chérie kontaan nañ Jenna ñëwal. waa awus man la Jenna Sonko. noo def Jenna. ça va. ay si jàmm. man lenn rek moo ma jaaxal waa man Adamo ni mu commencé dëpp carte bi. te man li ma jaaxal moom. waa léegi man waxi Rox yi si suba si Adamo moom la répété waat dafa mel ni Rox dakaa woo téléphone. déggoo ma ne la dil la dañoo defaat seeni appel à 3 Adji Mass ma nga fa woon mais Mame Ndiaye nekkul woon ci appel bi mais parce que moom dañ koy épargner apprenti jeeg markatul lëfam bi mooy dugg di wax pour coow bu amee ñu ne Adji Mass moo nekkoon foofu Adji Mass moo dugg Rox dugg Adamo dugg seen dil la ñu teg Mame Ndiaye dakee sa xaalis jox ko Adji Mass di leen jox loolu dong la du leneen xaalis doo nga waral lii lépp xaalis kese la man Adji Mass message na ma sànq ma saaga ndayam ci direct bi man kenn du ma jënd maa leen gën dàq leen liggéey li ngeen di jaay ëppale woo leen ma ci tuunu ndayam ay duulkat ngeen ay seytaane ngeen ay naafekk ngeen ay yàqkatu seen moroomu jigéen ngeen ku ma ci message at dinaa jël message boobu ubbi lëfal ndayu Mame Ndiaye Savon bi dugal ko ci continuer. maman nag moo war a am fulla ñii naan maman mënul feebar sax di kii maman jëkkëram mun na gérer compte jëkkëram mun na ko. mais maman ba tey ngaangul kenn ne maa ngi hôpital maman waxul ak kenn dara dafa neutre kenn xamul sax ndax mi ngi hôpital wala déet mais mi ngi noppi mais jëkkëram mun na gérer compte mais nit ñi maman moo war a am fulla bàyyi Mame Ndiaye à vie naka baax parce que Mame Ndiaye ëppalewu ko dara moom bu amee jom am fulla ak fayda
mën na am loo xamante ne tey mën naa ëppale sax Mame Ndiaye nit da ngay gëm sa bopp quoi parce que fii yàlla ñëpp la fi nekkal munoo ne man kii su ma ko bàyyee damay sonn wala damay torox pour la Mame Ndiaye nit la day liggéey yow tamit nit nga da ngay liggéey gëma sa bopp nga liggéey nga bàyyi ko parce que man lii ku ma ko def xarit bu ma def lii dama lay bàyyi àddina ak àllaaxira dootuñu mën a def man ak yow parce que Mame Ndiaye dafa weer maman daf ko weer dëgg neexul mais daf ko weer naka bàyyi tout tranquille liggéeyam gëm boppam nekk si boppam bañ a tee nekk fii sax di nekk di waxante xuloo yi yëpp amul sens nit da ngay gëm sa bopp liggéey sa liggéey lu la yàlla may mën na ma ko may nit da ngay gëm sa bopp mais bëgg a weeru si nit ki inde trois nga nekk fii di jooy wala bu subaa nit ñi buñ la xeexalee bu subaa nga demaat foofu noonu di ko neexal après moom daf lay yàpp parce que Mame Ndiaye li muy dimbalee maman yëpp dimbale ko ngir yàlla daf koy dimbale pour Mame Ndiaye bu sañoo tey maman day torox ba saa yu bëggee dara rek day ñëw si maam ne ko lii laa soxla pour mu defal ko maman nag moo war a bañ loolu ni dangay am sa fulla ak sa fayda gëm sa bopp loolu kese laa amoon lu ma siy wax. waaw ça va nuyu naa leen yéen a ngi ci jàmm naaru Arouche yéen a ngi ci jàmm ça va tey moom macha allah gaynde yëpp génn nañ seen kaaf ndax ku xool tey live bi xam ne ñi fiy yéeg ñu bari duñu yëkkatu live mais dafa nekk ne Sénégal booy xool musulman yi daanaka dëkk la boo xam ne bëgguñu kuy néewal doole nit population Sénégal luñ mën a sikk ak dëkk buñ mën a yor bëgguñu kuy toroxal nit loolu moo ñu génne tey fii nag kenn toogu fi di farfarlo kenn toogu fi di maral kenn taatam wala di ko neexal parce que ñoom ñi ñuy xeexal yépp ku ci liggéey sa poche nga koy def ñun li ñuy jariñ ñoo koy liggéey kenn joxuñu li ñuy faje suñuy soxla mais dafa fekk ne ci public bi la xewee ci public bi lañ koy waxee. taalibe doguma la yàlla bu la dee dog may ma tuuti rek ma am lu ma jàllale. Sadiq moo doon live sànq rek ko Mame Ndiaye Savon bi déglu leen li mu wax. ñu nekk réew ma rek ñoo ma jaaxal mais Sénégal fii nii Sénégal fii laa la wax képp ku ma gis man maay sama téléphone di topp samay live ku ma gis nga wax sama yaay wala nga wax maam loo warut a wax ma capturé la yóbbu cyber yoon def liggéeyam wax ji nañ ñooy ku ma gis nga taf sama yaay laa la wax nga taf sama yaay wala nga taf Mame Ndiaye Savon di ko wax n'importe quoi man maay cap jël vidéo yi lépp samay bu dem cyber parce que am na loo xamante ni dafa ëpp am na loo xamante ni naay sut léegi daal yéen maam moo war a nekk di harcelé wu sa yaay di saaga nit ñi. capturé wuñu sa ndey capturé wuñu sa mag duulkat bi soxor bi. Awus lii laa la bëggoon yónnee lii mu wax ni moom laa la bëggoon yónnee. nee na moom day capture nit ñi yóbbu leen cyber. may ma tuuti ma ñoom ndax xar sa ndey. waaw man li ma bëgg a wax daal Awus xam nga lan la. waa taalibe dama bëgg Sénégalais yi ñu xam ne maam lii lépp mu def ñun la parce que maam au début commencement am créeram fii la daan toog ku ne jooyloo na la yéen ñëpp a ngi koy gis maam amul nit influenceur yu ndaw yi nekk Sénégal kum toroxalut fii ñëpp a fi jooy ngir moom boo waxee bu xëyee tàllaay fam ne dama doon marketing damay def sama marketing noonu laay liggéey boobu marketing du dëggatu yoon ñu koy ree di ko tapoter di ko partager di ko ci seetaan gis nga marketing boobu noonu loolu du marketing gis nga nit ki mën nga def sa marketing te doo sotti kenn doo tooñ kenn doo frustré kenn mais yow koo xool ba xam ne kii temps yi ay lampam tàq ni nit ñi jublu nañ ko nga fàdd ko song ko indil ko riir kooku ragal reculé wu parce que yow xañ na li la jigul ñooñu fii tapet amu fi sénégalais bu tapet amut fii xam nga lan la jomb moo fi am ak rus parce que olof Njaay nee noonu rus ak jomb moo ko ragal dañ koy jaawale fii dama ne la kenn ragalu fi kenn parce que yàlla rek moo fi nekk te ñun ñëpp bi ñuy ñëw àndaale wuñu dara bu ñuy dellu du ñóbbu tus te kenn fi nga nekk di fa yeewu yàlla ma ngi lay suturaal bu dee 1000 francs ngay xëy di am par jour sax yaa ngi suturlaw ñaani woo kenn àbbi woo kenn kon nañu bàyyi baatu ragal baatu neexle man pour man ay neexle ay ragal amul léegi nit du jomb yow danga koy jombale sa bopp loolu la mais dama leen a bëgg a xamal ne leen maam lii muy def teg nañ ci ay bët ba tàyyi di ko seetaan lii dafa dem ba mujj gi mu ëpp ay loxo sénégalais yi jóg mais lii bañ ko waree freiner dafay yàgg parce que maam nit la boo xam ne bopp bi amul ndox lu mu def nag ba tey dañ naan dafa dof lépp lu mu wax wala mu def ko calculer na ko lu mu def moo ko tey lu mu wax moo ko tey dafa nekk nit boo xam ne day dund je m'en fous dund damaa am fit gaynde laa maa mel nii maa tollu nii faalewuma kenn te c'est pas vrai parce que xam nga lu tax nit ñi ñoo ko seetaan ci loolu bari ki démb fii bi mu tooñee jigéen ñépp ba jigéen ñi daj
kum dem cukki soo yibbu kan lan la jotee moom parce que dugal na oto jënd na oto bu doy waar Dubaay dugal ko conteneur muy ñëw mu gis ko xëy taala ko live dama ne leen lii kenn mënu koo génn ci cadre soxor ku ko bëgg a génn ci soxor yow yaay naa fekk xol bee bon man xale bii ba ma dalee wax dafa soxor yàgg na parce que day feeñ ci kanamam gis nga alal jotewut ak soxor dara nit ki mën ngaa nekk milliardaire mais du tey nga soxor parce que yow mënoo nekk ne damay liggéey man rek maa nekk ci kaw man rek la ñuy tudd duñ tudd keneen mënul nekk dama ne leen sénégalais yi nañ leen nekk ay nit génn ci naa fekk yii ku nekk nag koo bëgg a faral loolu yoonu kenn nekku ci ku ne yaa moom sa xol xoolal ku la neex nga fan ko ndax loolu fi lañ ko fekk ci àdduna mais dama ne leen bàyyi leen di nax seen bopp maam dafa nekk di manipuler sénégalais yi gis nga fuli bi mu am di yuuxu def ni tàccu tàllaay def naa lii bu dee 100 la 80 yi du dëgg xam leen loolu tey dama ne la bu dee 100 la 80 yi ay fen la ak ay naxe parce que tey yaayam toog na fii dëggal ko bi ko roqee taalalee live xas ko dal ci kawam dafa xëy tontu ko ne ko damay taal sama live te mënumaa génne TikTok ndax damaa jabut damay liggéey waa léegi kooku bu ko doomam géré woon dina taal live bi liggéey tubay 3000 mël fa 3000 na ngeen waxante dëgg fuli bi muy wane ci mbedd mi di ko wane ci xew yi di ko wane ci ay xaritam bu doon dëgg la 100% yaayam dina toog ci live naan damaa jabut damay liggéey dama ni leen lii bañ ko waree freiné dafa yàgg bu dee ci cadre roqee fii laa leen wax bu yàgg ci ba muy joteeg naaru maa ngi numéro dañuy dégg na xam ne du ma xàmmee dama ni leen fii laa ne leen man roqee mi freiné leen ko parce que lii muy def de lobby la bu muy def ci TikTok bi yàq xale yi di attaqué wu di acharné wu ci kaw nit ñi ma ni freiné leen lii ci TikTok bi parce que xale yi dañoo demoon bu ñoom ñëpp dépressif ku wax ñu saaga la ku wax ñu dugg sa compte frustré la te lépp moo nekkoon ci kaw léegi nag xoolal yëpp ak kii añ baa ngi ni ñëw na tey jii lépp leer na ndax keroog bi fu fayee live fu Mame Ndiaye bu fekkoon te ni loolu bëgg nekk na nit bu baax du taal live dem xëcc Mame Ndiaye ñëw fa toj wax fi lii mu fi wax man nag pour man maman dañ ko tudde toroxal non man d'accord ma loolu toroxal ndax xam nga lan la loolu am sa nit la booy bëgg doyloo ko muy sa confident di sa lépp nga def ko mag def ko ndey def ko mag def ko lépp nga partager ak sa moom ak sa vie privée parce que danga ko wóolu yaa ngi dégg bi ngeen partager sa vie privée xuloowu leen xeexoo leen ëmb na nga jàppale ko ba nga koy jàppale mu am doom nga jiitu jënd leen ci suuf teg fa sa 2 millions en terre 2 millions yaa ngi ko teg pour bëgg foog ne yow tax live nga ne man la ñuy tëdd doom bi te maam nit la boo xam ne lu mu kafe dëgg la ci moom gis nga loolu mu doon wax ci live fa doomu maman bi mën lañ koy tudde parce que man lay nuróol da koo gëmoon lu mu gëmoon la parce que ni mu doon taxawoo maman foog na ni dañ koy tuddee doom bi mu dem ci suuf joxe fa 2 millions à base de bu ko kenn yëg mu dem ca tudd ba tuddewuñu ko doom ja mu mer dem tàllaay fam toog di jaay juuru ngénte ba ñépp a ko gis fii di jaay ak xadar fu naan ko fayal live bi mu naan ko damay wut xaalis damay liggéey fayuma damay liggéey ñépp a ko gis dama ni leen Sénégalais yi ni xëppi leen seen bët yi bàyyi di xoole ca bañ a xëppi nañ leen bàyyi di jaaxan di saw man xoolal maam defuma dara parce que yàlla man jënd naa diwoom ba taay jox ko fii nit fi ma nekk nii kon kooku man bañuma ko li mu am yàlla na ko muurloo yàlla na ko def minti milliardaire mais jukkoom la nit ñi bañ kenn bañu ko man bañu man boobu man awma ci moom lu may bañ parce que mi ngi tedd maa ngi tedd defaluma ko mais problème bi mooy jukkoom comportement moo baaxul parce que amul éducation baadoola na réew na mën na tooñ man maa wax ji bu dee ci cadre googu borom boutique bi joojoo mi jooja ñaari yoon dafa frustré maam ndax dañoo toog ci TikTok bi di liggéey mu taal live fam tudd ay mbàkkam tudd léyam tudd lee saboté ko indi dénigré ko jooja waxul dara xulowut taalul live tontuwut dem cyber porte plainte xëcc ko ba cyber yendal ko fa ba ngoon jot loolu rek déjà benn bit dugg na ñu jéggulu fa négocier mu dem ñibbi tuddatu ko taasatu ko bi bitig bi paree mu commencé fàtte na ndax moom day fàtte muy déliré dem ba siin di amee dépressif di déliré joojo xool ko xam ne kii mi ngi moment dépressif te moom comme nandite la intellectuel la xam na ko nekk moment dépressif mu def demande
pour wàcce tantra bi mu nekkoon bi mu wàccee tantra bi mu nekkoon pare conseiller ko def ko loolu mais kii ba tey déggut fi ko jooju doon waxee jooja bàyyi fa ñaari message ne ko maam man de fu xam nga kañ laa ko jàpp keroog bi ñu yóbbu demee police ma ngi koy xamal ne ko yóbbuwaat na police yaa ngi commencé di déraper yaa ngi déliré xam moom buy déliré buy tàkk du ko tey mu fàttaliwaat ko ba mu ko yóbboo police yendal ko fa ne ko keroog laa jàpp fu ba mu jëndee ndékki di la neexal pour nga lekk jënd ndox indi jox la pour nga naan yooyu yëpp ndeysaan sonn ci yow pour nga lekk ma naan monsieur Fall kii de ku bëgg maam la déjà mi ngi koy fàttali ndax loolu ndax peut-être fàtte na ko deuxième chose bi maam daan na ko waa li ma bëgg mooy bul déglu commentaire u sénégalais ak waxu sénégalais yi mu ne ko man maam li sénégalais di wax loolu man sama yoon nekku ci man li ma sama yoon nekk mooy li ma dégg ci yow mi ngi koy xamal ne ko bis boo ma tuddatee wax ma lu négatif dama lay delloowaat juboo nañ nag gis ngeen maa bëgg ngeen ma xëy dégg nga naan waaw jooju dafa ñàkk fay da waru foon a yëg di ko neexal demul ba di ko neexal message yooyu lu ko doon yotaat bi mu waxee loolu la pare wàcc dem yoonam mais kii xamul sax fi jooja waxee moom dama ne leen maam mii mun leen a changer jukkoom bi kee mënut a defar toogaayam ndax lii nekk ci moom naturel la lii nekk ci moom lu naturel la kenn mënu ko changer du ndey du baay du famille du kenn ku muy ànd du jëkkër du doom moom moo xas ba yor comportement bii nit ku nekk ak jikkoom lii jikkoom naturellement la bu dee ci cadre maman fii la am problème sénégalais yépp taxaw man ca laa commencé di seetaan maman au moins nag ku may topp man fii topp ma kenn mais man ku ma mën a suivre man la supporter boo taalee sa laax damay toog deventure fi ndax ñun bañ nañ ko bàkk ñu nekk Europe dañoo am jot dëgg la si dañoo am jot nii may waxee jaw tey dimanche man kese maa dëkk maa nekk sama kër ñi toog kon ñun dañoo am jot am suñu connexion mais nag bu liggéey jotee dañuy liggéey mais man ci laa commencé topp maman man li ma jàng ci moom mooy xale la boo xam ne dëgg la yaayam gaañ la mais dafa judd ci famille bu regg gis nga regg du alal regg mooy gore man loolu laa gis ci moom xañ na ay néew di doole lañ mais gore nañ yar nañ leen am nañ lu ñuy rus mais maman ku ko dégg bu jàkkaarloog Fanta ni muy tontantee ak Fanta ni mu amul complexe am maman du ragal maman ñàkkul fay du tàppet ndax fii la toog wala la ràccal fi Fanta mbuub ba ko Fanta tooñee dafa toog fii tontu ko wax ko pire ak médical kon bu ko kii dee tooñ tout le temps muy bàyyi noonu dafa am faiblesse am ba pare am lu fu mu jaar ak moom am lu muy rus lii mooy wax ji man nag su ma doon maman dëgg la nag nit ku nekk ak ni ngay téye sa mer man mii di wax ak yow ñii su ma meree damay crise loolu am na ñu bari ñu muy arrivé fii Sénégalais yi nañuy bàyyi di wax ay wax naan waa ay fal ay tappale non non am na ñoo xam ne fu ñu meree dañuy crise ko lu mënoo ci dara crise boobu moo koy yóbbu hôpital mais nekku ne dafa feebar gis nga crise boobu dangay nelaw 2 jours mu deñ ñoom ñu bari ñu muy dal xam nañ ko ba ngay nelaw 2 jours boo yeewoo day dañ ba si bit ci day mel ni mosoo am naqar mosoo am dara lu la dal sa yaram bi day oyof boo sangoo xoola pare nga ci yaa ngi ci beneen vie su ko defee nag ñi xamul feebar boobu dañ naan kii day tappalee dafa bëgg a jaay nit ñi non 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 loolu day arrivé ñu bari fii loolu mooy dal maman bu meree day crise bu nelawee yeewu pare nag jërut sax ñu lay pikiir ak defi yëf nañ la bare rek yow bañ la déranger nga tëdd nelaw ba doyal boo yeewoo mu deñ ku nekk ak ni la yàlla bindee nañ leen ko nangul te bu jógee ci lii na sangu ji ba set dëggal boppam taxaw liggéey ndax retouram bii mu def bi mu amee doom dafa def effet ñi ngi wax naan immeuble bi dëgg la mais retouram bii mu def parce que ñëw na ànd ak jëkkëram focus di def ay pexeem di dugal ay meublem kenn xamul fan lay jëlay bagage muy liggéey nit ñu wuyu ko nit ñu baax ñu commencé di ko wuyu ci personnalité bu grande dame yi di ko woo seen kër yi muy liggéey ñëpp di ko gis fii loolu tamit ci effet bi la ci soxor bi la ndayaa bote dañ koy fàtte fii la dem defi formation ñëw ubbi benn luxe beauté pourtant ñoom la ko yëgal landoo maman moo déplacé wu dem fa defal ko publicité moom mii ba tey demu fa defal ko dem fa waxuma la publicité mais ba tey demu fa tewu fa tànkam te toog na tàllaay daan ne wax nga dëgg ndayaa de wax man kay wax ndayaa waxoon na ma ko mais soriwu ci mais lu teemu félicité ndayaa pourtant ndayaa li mu def jàmbaar la ñoom ñëpp jàmbaar la mais da ko waroon a félicité bu amul mënoon faa dem comme dafa ay nawleem demee lii mooy dëgg dama ne sénégalais yi ngir yàlla bu dëgg jotee nañ koy waxante suñ bàmmeel yi kese tax lii moo nekk ci table bi man lii laa gis lii moo fi nekk moment nag pour man
loolu jëru koo sax wax ay na ba maam fii moom jàppante amatu fi ndax moom xanaa bu mu manqué jëkkëram jee manqué wut billaay ay mbokkam manqué wuñu te maman dafa amul ndey ñàkk na ndey mais ku am ndey la ndax yaayu jëkkëram li mu ko waxal ci ngénte bi ñëpp gis nañ ko te loolu yombatut jamono ji goroon taxaw gërëm ko waxal ko comme doom jum jur waxal ko kàddu yoo xam ne ñàkk na ndey mais amaat na ndey kon moom yàlla bàyyiwu ko sénégalais yi bëgg nañ ko fii barki dem bi mu toroxalee bigi moom Mame Ndiaye bigi ba mu xëyee yónnee maman cadeau bindal ko benn lettre enveloppe teg ko ca laa xam ne dëkk bi day yëngatu dina yëngatu te maman nit la boo xam ne lu ko nit defal da koy wax loolu na ko wàññi gis nga nit ki boo amee sa nit ñu baax danga leen di nëbb ndax lan ñi nga xam ne yéenewuñu la nay nëbbatu tuuti mais moom lu ko nit defal lu mu ndaw ndaw da koy teg ci live bi te loolu dafa am ñoo xam ne supporté wuñu ko gis nga mango bii gi yooyu fraise am yooyu mu ko yónnee dafa def effet ak lettre ba mu te boole mu lire ko direct en live booba laa àjjuma boobu ba mu ko defee ci bëccëg laa xam ne ngoon gi dëkk bi day tàkk gis nga li ci nekk lépp dafa bari buñ ko dee wax fii la ñuy fanaan ndax ñun ci TikTok bi lañ nekk di topp chaîne yi fii dara umpuñu fi naa mi problème bi lépp fi la ñu fekk ba muy nekk ci restaurant ba jekk macha allah ñëw di bége di xàppe di nees ñu nekk di commencé ay social ñun ñëpp ñu bokkul groupe mais dafa nekk ni fii dafa am ñu ko moomut TikTok bii dafa am ñu ko moom am ñu ko moom mais tey jii bis la boo xam ne ku toog complice nga ndax lii dafa ñaaw dañoo di tilimal drapeau Sénégal dañoo toroxal gor def loo xam ne teguñu ko fenn ci yabaate lañ ko teg ak xeeb nit ki ëpp ko doole yaakaar ne am nga ay avocat mënut a jël ay avocat nga def li la saf dañoo xeeb maman nga foog ne am na lu muy jomm pour yóbbu la ci yoon nga def li la neex lii moo fi nekk mais dama ni leen maman bu demut ci yoon ndax jëkkëram dem plainte wala ay mbokkam am nay mbokk nañ dem defi plainte lii jeex mu pare bolete ñëpp seen TikTok seen Snapchat seen numéro téléphone ñëpp tout focus ne ci boppam ànd ak jëkkëram Sénégalais yi bëgg nañ ko ba pare nit ñu baax ñu bëgg nañ ko ndax comportement bi yor ça va am na personnalité bëgg na lu baax fonk na boppam kon na lu muy ragal fi yàllaa fi nekk ngir yàlla gëm leen seen bopp ba pare ñiy nekk naan di saaga ay ndey ci commentaire yi nit ñi di harceler nit ñi dama ne leen yéen dem leen ngeen liggéeyi parce que ñiy tax ngeen di xeex ñoom ñi ngi liggéey def seen ay poche yéen am ngeen ay ndey am ay baay am famille lan mooy problème bi du ngeen dem ngeen liggéeyee ku ne am nga droit support nit mais bul nekk fii di wër di harceler wu di saaga di wër live di saaga ba tëdd jot nga tëdd pour lan moo leen ko jaral ngeen nar a yàq seen àdduna ci ay xale yu tuuti nekk ci TikTok ba ci seen yaay yi seen yaay yi jur leen ëmb leen wasin leen di xaar ci yéen avenir ngeen jël seen téléphone yu 24/24 heures di bind gor yi di leen saaga te pourtant nag ama xamal leen di ngeen mos a laalaake ndax TikTok bi lépp a ngi fi génn nañ ci li ngeen nekk maa ngi jéggulu na wax bi bari na parce que li fi xew lépp moo bari maa ngi tuubal ñëpp bu dee wax ji dëng na ngeen baal ma ko. merci ma chérie wax kàddu yi rafet na dëgg yi nga fi wax kay moo wax dëgg yàlla ñëpp kontaan nañ. Adja ñoo ngi lay ziar. gars yi da ngeen di tapoter yéen ñi nekk ci suuf te bu leen fàtte dem signaler compte Roxy Sida bi. taalibe Cheikh am na solo moom nga fi yoo xamante ne kenn du ko dindi. Adja ñëwal. waaw maa ngi delloo ziar bu baax a baax maa ngi leen nuyu waa panel bi yéen ñëpp. waaw ñun nag c'est la première fois ñuy dugg ci ay live yii nii public sax di wax mais man dama jàpp ne instant bii nii ku noppi rek doo jigéen daal. parce que affaire yi dafa ñaaw torop man dafa mit dama bokk ak maman vulgaire ndey ak baay dama xol bi yëpp a jeex billaahi mais man nag lu may wax moom par rapport maman vulgaire rek laay waxal man moom dama ne damay jël sax numéro am kii foo ma bokk billaahi su ma amoon ay milliards démb mu xam ne am nañu ko bëgg torop démb ñu wax ñu commentaire ne dañu jooy dafa bëri man dama jooy ba wadd billaahi parce que lii dafa du yëfu nit daal man pour man bëñ ak làmmiñ ñoom ñoo dëkk nit ñi nañuy jàppante yaay ak papa jëkkër ak jabar lépp mais démb dama gis affaire de soxor de trop moo tax na man maman laay waxal personnellement maman ñu la bëgg bëri nañu sa panel bii nii soo ko taalee di nga liggéey man su doon may moom lépp lu bokk ci groupe boobu noonu muy lu ko dalee seen king bi Mame Ndiaye ba ci ku gën a ndaw muy xaritam bi mu doon toogandoo di live muy Nogay Kara ñoom ñëpp laay effacé dans ma vie ku nekk si jàmm sangu ba set sol lu rafet toog jaay sama panel lakkatu ku mu yëgal xew comme man xewoon naa pare yor naa ndawtalu jàmbur
ku ma yëgal xew ma jël sama enveloppe def ci sama xaalis jël ko yónnee la ko wala ma wéeb laa ngi fi war yaa ngi fi toog concentré wu maman vulgaire dama koy wax ne su concentré woo 2 ans 3 ans lépp lu xaritam yooyu am ba di ko won dina ko am billaahi bu góorgóorloo lépp lu ñoom am ba ni ko won rek dina ko am te nit ku baax la Marguerite nit du ñàkk ko mais ku ko gis xam ne nu muy comporté ak Mame Ndiaye ku ko bëgg la parce que man su ma leen gisee ñoom ñaar ñuy xaw ma man tey jii nii mosuma woon suivre internet ñoom ñaar rek laa xam ne dama leen di topp bu ñuy live ñoom ñaar ma leen di topp di reetaan maman su café fii Mame Ndiaye café mais maam mënul nitam parce que lan moo tax mënul nitam moom pour moom alal rek moom mooy nit pour moom alal lay jëndee ñëpp pour moom lu mu wax moo war a jiitu te àdduna du loolu yàlla bu la joxee nga war a dimbali ni ko dimbali ko fàtte